Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. ay xibaar bismillah talaatay démb ji day kenn du ko fàtte de déedéet termine yéene kaay ne dama ne la musiba ci kaw musiba talaatay démb ji day moo raw talaatay ndeer maar di tali waaw parce que nag am na ñaari xale yoo xam ni kon ay poto courant ñoo leen rey ci xaar yàlla gëla ca Grand Yoff allahu akbar la ilaha illallah dama ne la am na keneen koo xam ni kon am na ay gaañu mi téemité yóbbu nañ ko hôpital am na beneen néew boo xam ne tam daf doon yàqu day te suma jun la ñu ko gis ñetti doomu aadama bokk na ca benn vétérinaire yoo xam ne dañoo réer ca Podor benn néew boo xam ne day ca njaareem lañ ko fore waaye xoolal ma quartier yi nga xam ne démb amul ndox la ilaha illallah ay talaatay démb ji lee boog sobli ne gis nga poto courant boobee Senelec ko moom ñaari xale la rey inna lillahi wa inna ilayhi rajiun saxaar yàlla la de moo poto ciment yi waaw nañu ko jalee woon ca boppam nag moo baaxul ca booru teenee juboo waa Senelec ca boppam nee nañ danañ ci ubbi ab enquête enquête lu nga xam ne day waaw l'observateur nee na def nañ ko nag ci lu jëm kon ci wàllum góor ak jigéen lu tolloo fukk ak juróom ci ay soxna yoo xam ne dee dañ leen a rey allahu akbar junni ak ñaari téeméer yoo xam ne kon nañoo yegg seen kaw maanaam violé leen gis nga xayma googee wàllum enquête ba waaw ay jàngalekat yoo xam ne ña nga nekk ca université Gaston Berger ca Ndar ñoo ko def yéen kaay groupe Futurs Médias gi ne wàllum justice waaw Aïssatou Seydi dee nekkoon jabaru Diop Iseg waaw gendarmerie déglu na ko dee mar di tali la ilaha illallah dama ne la démb la gendarmerie kon déglu Aïssatou Seydi nekkoon jabaru Diop Iseg Dakar Times ne pourtant budget 2021 bi day waaw ay milliards yi milliards la ñu daal di tegle leen ndaw yi lée ak soxna yi te gis nga ci jamono joojee Sud Quotidien nee na xeex nag lu jëm ci wàllum Barça ak Balzac ji ay milliards yi milliards day lañ cay tudd waaw waaye résultat yi du dara résultat insignifiant ar di tali Mignane Diouf nee na daa war di ànd ak jëf suñ tu baaraam des actes d'investissement dëgg la waaye itam nañuy yombalal gone yi la bu ñuy tukki loolay dëgg de le témoin yéene kay ne xam nga bu ñu demee ne ko wàllum ndóol gi di suuxa Barça ak Balzac ji ndóol gi la de parce que gone yi jàkkaarloo gi nga xam ne kon ñu ngi ko jàkkaarloo toroxtaange coono di wàllum galère gi la ñoom ñene ca banlieue ba waaw moo tax nu mu gën a soree rek tukki rek nu mu gën a soree rek wàllum ndóol gi nekk ci diwaanu région yi yàlla daal di dikk nag ak ay jakarta am ngir xale yooyee libération yéene kay ne kii day bàyyi mu ko sànq mar di taali dama ne la gis nga Mamadou Lamine Faye waaw moo jëloon doomam joo xam ne kon gën a gàtt amagul sax fukki at ak ñeent daal di koy dugal ca gaal ga ngir xale ba dem Espagne ay waaje dama ne la mujj nañ koo jàpp maa la ko wax parce que xale ba ca boppam kon ba gaal gay jéegi di dem moom duudu mi ca la dee ñu jël ko sànni ko ca biir ndox ma la ilaha illallah évidence yéene kaay ne Barça ak Balzac yi nga xam ne kon dafa dellu sonni waaw waa pale ba dañ na pat dama ne la nguuru Macky Sall gi dane pat laa la wax politique bi nga xam ne kon ñu ngi koy politique ngir wutal xale yi liggéey foofee la Macky Sall ak waa këram lajee laa la wax est-ce que dëgg la sax te xoolal ci giir bu gàtt waaw géej gi ci boppam kon li mu rey ci ay doomu aadama moo ëpp li corona gi rey dëgg la kay Espagne ca boppam kon dafa débordé tëj na ay frontière am te dafa fas yéene rapatrié nag léegi nag di indi ko ne yu takku sax Le Quotidien yéene kaa ne Espagne koy daal dina koy commencé ndaxte déposé na kon sénégalais ci doonu Mauritanie gi la indi ko njëkk gi la Les Échos yéene kaa ne lu ëpp ñeenti téeméer ci ay doomu aadama kon ñoo dee ci géej gi la ci ay fan rek nag laa la wax la ilaha illallah lii tax nag ba ñu nekk ci internet bi di internet jo nee nañ ajuma yi ginnaaw suba gi waaw danañu dajal xale yi de journée de deuil national danañu dajal xale yi laa la wax te gouvernement bi nag ca jamono joojee mi ngi ne pataaral ñu ne déet ni waay mu bëgg a soofandal kon wàllum dëj boobee loolee la ñenn ñi kon di naqarlu nag laa la wax Mamadou Lamine Diallo day ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga nguur gi nguuru tan la ñii ay tan lañu ba pare nag di ñu kokkali ay tan yuy kokkali waat parce que yokkute di wàllum croissance mi ñuy wax ni lée tapale rek croissance maquillée loola ñuy wax ci wàllum yokkute amul élefos entreprise yu tubaab yi daal ak njabootu fay geeg sàll gi dong ñoo te gis seen bopp laa la wax ay bor yu dul jeex ëpp na bor 9000 milliards waa 10 000 milliards yi nag dama ne la Macky Sall ci boppam kon moo dem ba nangu ne ñetti téeméer ak juróom fukk ci ay milliards di 350 milliards gën a gàtt kon Sénégal fayeegu ko laa la wax la ilaha illallah Mamadou Lamine Diallo yamu ca dee parce que waaye tekk ji day nee na opposant yi nga xam ne ñoo nekkoon ca ñoom doo doon jàppale Macky Sall mi la ci jamonoy scandale Frank Timis bi pétrole bi gaz bi ak vidéo bi nga xam ne kon waa BBC dañ koo tasaare ci àdduna weer Macky Sall ak waa këram waaw mais xoolal opposant yoo yee tey ñu ngi leen di neexal ñu bokk ci séedoo bukki bi séedoo suñu alal ji laaste ànd bi nga xam ne Idrissa Seck ànd na ko ak Macky Sall mi la waaw Abdoulaye Wade de sib na ànd ba Abdoulaye Wade sib na ànd ba laa la wax réew mi quotidien ne waa PDS kay nee nañu lii ab coalition waxaale la waxaale politicien dëgg la sax comme kuy waxaale fëgg jaay de marchandage politicien les si ko yéene kaay ne dama ne Abdoulaye Wade kay ubbi na musiba mbaa bakumba laa lay wax nii ci kaw Macky Sall safara la ubbi ci kawam de ak ñi ma àndal waaw parce que Abdoulaye Wade waa këram nee nañ gis nga li coalition politicienne la woo xam ne tey dañu ko négocier fu sénégalais yëgul négociation secrète te dara waralul négociation yoo yee lu dul wàllum intérêt personnel rek box boobu li ne Abdoulaye Wade nag woote na nee na nañ leen ubbi kon ab large front ngir xeex ak Macky Sall mi laa la wax Abdoulaye Wade ak waa këram ci 24 heures ne waaw parce que gis nga gouvernement bu bees fii waaw indiwul dara lu bees
bees boo ko méngaleeg li Macky Sall daan def 2012 ak léegi ni lée mburu foofu ko fëri benn la musiba ci kaw musiba di ay scandale économique wàllum koppar waxeet kàcc ak fen ay calcul politique di nax askan wi rek looloo fi ne ba tey Direct News ne Abdoulaye Wade génn na ca pataaralam nga dee ba noppi nag daal di taal jaxal na kon gouvernement bu bees bi la parce que Abdoulaye Wade waa këram waaw nee nañu Idrissa Seck wane na ay firnde yu leer ne dialogue politique national boobee ñu doon def nekke nekkul dara lu dul wàllum naxaate tey yorinu farfarloo gi nga xam ne kon laluwul ci wàllum sellal day tax nit ñi gën a bañ politiciens yi rek critique yéene kaay ne waa kër Abdoulaye Wade day nee nañ ministre de l'intérieur bu bees bi la di Antoine Diome waaw d'accord uñu tëddee yow ab magistrat boo xam ne dañ naan ko waaw mu ne waaw déet mu ne déet Antoine Diome yënguwul ci tëddee njaaxaanay les ko yéene kaay ne waa jur yor information nguur gi le waaw démb day toroxal nañ Idrissa Seck dañ koo vilipande kay jëlee nañ ko photo angle bu ne pour wane ne kon Idrissa mi ngi ci ginnaaw Macky Sall laa la wax yéene kaay gi ne waaye Idrissa Seck tamit cabinet Mimi Touré ba la ca conseil économique waaw dàq na ñëpp chargé de mission cabinet ba ay conseil xaw ma ñëpp la idi dàq tribune yéene kaay ak laas Alaaji Malick Gakou day waaw dama ne leen ndaw yi nga xam ne ñoo ko nekkee te jidda caaray ko gële nee nañ ko du ca dal déedéet dem ca Macky Sall moom ñun waa grand parti duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg laa la wax xale grand parti yooyu waaw nee nañu ànd bi Idrissa Seck ànd ni le ak Macky Sall day combine bu rëy la te Malick Gakou du daanu ci pièce boobee xale yi nee nañ ko du dem de évidence yéene kaay ne en tout cas ca dëgg na gële waaw ñaa ànd ak Matar Cissé day fépp nañu de source ané mais yow xoolal ma ñi nga xam ne ñoo doon xeex Macky Sall 2012 ba file compal wàccee na leen ñoom ñëpp daa yor yat bi yor carotte bi di tóore di neexalaate ñi nga xam ne ñoo gënoon di attaqué Macky Sall laa la wax maître Ousmane Ngom mi lé Samuel Sarr maître Souleymane Ndéné Ndiaye Aïssata Tall Sall Oumar Sarr maître El Hadji Amadou Sall ak Idrissa Seck waaw ñoom ñëpp ca moom léegi Ibrahima Dieng historien waaw nee na daf ci am ñoo xam ne kon ci wàllum opposition bi la ñu ne gëmuñ sax seen bopp laa la wax suñu demee ba teraanga ji commencé jeex juróom-benn at waaw ñu jaay seen ngor ak seenu rasu ngir teraanga àdduna xaalis Dakar Times te coow la doxoon ca diggante Khadim Ba ak Papa Dia Amadou Ba waaw tribunal ba léegi dëggal na ne Khadim Ba daal dinay gagné coowal ko Afrique bi la évidence yéene kaay na Khadim Ba gagné na bàyyi ba Le Quotidien yéene kaay ne déglu bi nga xam ne nañ ko déglu na ca conseil de discipline ba waaw Souleymane Teliko ñaar fukki fan ci weeru novembre bi la waaw dana dem wuy ji de kay justice bi la moo justice bi xanaa daa fàtte timis ak takkusaan waaye nañ xam ne suul gaz du ko teree xeeñ de walaay te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.